buntu bi da ciy wax lu jëm ci koor benn ponk la ci ponki diine yi juróomi ponk yi téye lislaam koor ci la bokk. koor ndaam ay farata am ay sunna doon it loo xam ne lu alxuraan santaale la yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaam yéen ñi gëm yàlla dama farataal ci yéen koor xadis yi bare bari ñoo di wane ne kooru farata la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ko def wóoru weeru koor googu daa am ay farata am ay sunna nee na siyaamu naa sunu koor loxoo ñeel na ko faridataani ñaari farata bila ziyaadatin ci lu dul dolli wala nuqsaanin joogeen ak wàññi nee na sunu koor ñun jullit ñi kat am na ñaari farata yoo xam ne ñu ëpp ko yées ñaari farata rek la am mooy yan muy niyatu naa sunu yéene ba ci nekk mooy yéene ji nag dañu bëgg nga def ko ci guddi gi lu jiitu fajar kon boo nigee ba xëy dóor yéene loolu yéene googu du baax faaw da nga koy fanaanoo te it faaw na yéene ji na nekk yéene ji doogu nga xam ne subum da ngaa fas yéene woor waaye bu dee lu mel ni ki tey jële séenu bu njëkk nga ne suba fas yéene naa woor suba su bokkee ci koor gi mu boole ko su bokkul mu bàyyi ko loolu bu bokkee ci koor gi doo ko mën a du baax ndax yéene ji dafa saxut yéene ji dengi la wa kafuna ak sunu fegu an muftiraat ci way dogloo li wa ci baax ni ngir jëmmi aji des mutaimin kuy aji lele du tayyibaat ci way tey ba ñu dagane ñaareelu farata bi mooy nga bàyyi lépp loo xam ne day tax a dog lépp luy tax a dog moo xam lu ñuy lekk la wala lu ñuy naan la wala lu jëm ci bànneex la buy dox ci diggante góor ak jigéen yooyu yépp nga bàyyi ko wala muy wax joo xam ne wax ju ñaaw la wala jëf ju ñaaw la loolu lépp ku wóor da koy bàyyi li mu bàyyi lekk ak naan noonu la war a bàyyi lépp lu bon ak lépp lu ñu tere moo xam lu ñuy wax la wala lu ñuy jëf la yooyu yépp nga bàyyi ko ngir jëmm yàlla mi nga xam ne mooy joxe lu dagan kon ñaari farata yooyu rek la koor am mooy yéene ak bàyyi lépp lu tax a dog te yàlla rek tax masnunuhu lu ñu sunnaalam salaasatun ñett la a indal la bi ci aji xel ja nee na sunna yi woor ñett sunna la am ba ci njëkk mooy taajiluna yaa gi ma war a jiitu laam gi taajiluna sunu gaawe alfutuura dog min baadil ghurub ci ginnaaw soog jant bi nee na sunna bi njëkk ci sunna yi koor mooy nga gaaw a dog maanaam bu la leeral na jant bi sono rek nga gaaw a dog jëru nga yeexe loolu sunna la kon yeexe gi mu du farat du ëpp naa def lu wuteeg sunna la bu la leeral na jant bi sono rek wala nga dégg ñu sone jërul ngay yàggal gaawal dog wa thani ñaareel bi taaxiiru suxuur yi yeexe xëdd lay leen ci guddi ñaareelu sunna bi mooy xëdd gi nga yeex koo def maanaam nga dem ba nga xam ni daal jàpp mi ngi bëgg a jot nga dóor di xëdd na firu nu lekk lu bari waaye lekk ci njël wala nga naan ci njël loolu xëdd lay tudd ba naanoon kaasum ndox wala nga naan dara ci café wala nga lekk tàndarma loolu lépp xëdd lay tudd boo lekkee laax wala nga lekk aw ñam loolu ba tey ci xëdd lay tudd waaye li gën mooy nga yàq ko dañuy bañ nga teel koo def lekk ci mbëstan ay min wala yu tëdd bu fajara doo lekk dara doo naan dara loolu bëgguñu ko ndax ñëw na ci xadiis ne li taqale suñu koor ak kooru ahlul kitaab mooy lekk ci waxtu njël te xëdd bi tam dee tax nga gën a am doole ba mën a àttan koor gi saalisuha ñetteelam kaful lisaani mooy fegu làmmiñ xawlan ci wax ju ñaaw ñetteelu sunna bi mooy nga téye saw làmmiñ ba doo ci wax leen loo xam ne lu ñaaw la ni nga bàyyi lekk ak naan noonu ngay war a bàyyee lépp loo xam ne wax ju ñaaw la ndax ñëw na ci xadiis ni koo xam ne bàyyiwut waxi caaxaan ak jëfi caaxaan kooku yàlla amul soxla ci bàyyi gëm bàyyi lekk ak naan kon ni nga bàyyi lekk ak naan noonu da nga war a bàyyi lépp loo xam ne wax ju bon la saaga ak jëw ak yooyu yëpp wala jëf ju bon ay carte ak yi nga xam ne bu baaxul yëpp nga bàyyi ko ndax ku woor dafa war a def lu baax waaye wur def lu bon faslun li ak teqale la fi zakaati ci azaka waaw buntu bii da ci leeral azaka ay farataam ak ay tegginam amma zakaatu ndaal azaka fal faraidu farataya laha ñeel ko to addu def na ko lim arbaan mu ñeent faraa yi sàmmal kullaha yëppam nee na azaka ñeenti farata la am yoo xam ne yëpp mat naa bàyyi xel mooy yan mu ne xul waxal niyatun yéene farata bi ci njëkk mooy nga yéene ko ndax ak jaam yàlla la jaam yàlla nag balaa muy am solo yéene da koy lal kon azaka ji boo koy génnee da nga koy yéene ci sa xol yéene ko génne te yàlla rek tax tamaamu xawlin ak matuk at ñaareel ba mooy
alal ji nga xam ne dañ cey war a génn azaka bala nga ci génn azaka na fekk mu am at ci sa loxo bu dee ay xar la wala ay bëy wala ay giléem wala alal na nga ko yor lu mat at ci sa loxo azaka doog ci war waaye bu fekkee ne motul at ci sa loxo loolu azaka waru ci kon farata bu njëkk bi mooy nga yéene ko ñaareel farata bi mooy nga na mat at bu fekkee ne dafa nekk li nga xam ne azaka yi alal ji nga xam ne dañ ci sart mu war at waaye bu dee li ñu bay moom duñ ci sart mu war at saa yu ñoree rek saa yu ñu ko góobee rek mën ko génn azaka waaye yeneen yi nga xam ne mooy alal yi wala mu nekk jur yi yi ñu war a génne azaka yooyu day mat at sa loxo nga door ci génn azaka wa tamaam nisaabiha ak matug nisaabam te it alal ji na mat nisaab alal day am fu mu toll azaka doog cee war du caagéen loo am ci alal rek azaka war ci bu dee ci or dafa war a mat 20 dinaar maanaam 85 grammes moom lu war a mat bu dee ci xaalis bi ñu tëgg na mat 595 grammes bu dee ci xar ak bëy na mat 40 bu dee nag na doon fanweeri nag bu dee giléem na mat juróomi giléem loolu mooy nisaab bi. kon bu dee CFA bi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ngir nga xam li nga am ndax mën na nisaab wala déet dangay laaj juróom-ñetti fukki garaam ak juróom ci or ñaata lay war a tollool ci CFA loolu boo ko xamee léegi da nga daal di xam ne lii mën na nisaab bu ko defee nga mën cee génn azaka wala boog nga dem laaj ci benn garaam bi lu muy jar buñ naan nangam lay jar loola da nga koy multiplier mu nekk da nga koy multiplier ci 85 bu ko defee lam la jox loolu mooy nekk nisaab bi. lu mel ne ci misaal bu fekkoon ne dañoo wax ne benn gramme bi ci or maanaam mi ngi jar 6000 francs 6000 francs yooyu suñ ko jëlee multiplier ko ci 85 mi ngi ñu war a jox 510 000 ci CFA 510 000 loolu mooy li nga xam ne mooy nisaab boo ko amee te yor ko lu mat at te moom ko moomee gu mat sëkk loolu azaka war na ci 510 000 yi nag soo bëggee xam ñaata nga ci war a génne muy bu dee ci pourcentage bi 2,5% moom nga ci génne wala boo nga diviser ko par 40 boo ko diviser par 40 la lay jox 12 750 moom la ñu war a génne ci 510 000 yi kon li ñuy wax naan ñaar téeméeri dërëm mooy nisaab ñaar téeméer yi ñu yor loolu boo ko seetloo dëgg-dëgg xam ne bokkut ak ñaar téeméeri dërëm yi ñu wax dëgg-dëgg ndax ñaar téeméeri dërëm yow mooy xaalis bi nga xam ne tegaguñ ko te loolu leeral nañu bu dee ci grammes yi mi ngi toll 595 grammes ci lay toll kon daal lépp loo xam ne am nga ko ci xaalis lu mu mën di bari bari soo bëggee xam li nga ciy génne ci azaka da nga koy diviser par 40 boo ko diviser par 40 rek mu jox la li nga ci war a génne nga génne ci loolu. faaw na mën nisaab moo xam xaalis la moo xam or la moo xam ay xar la wala ay béy wala ay giléem wala ay nag wala mu nekk gerte fépp yi nga xam ne azaka war na ci nu mat daal nisaab su matul nisaab la nga xam ne kon azaka waru ci. adamu naqlin ak ñàkk tuxal ñeenteelu farata bi mooy nga bañ koo tuxal maanaam barab bi nga nekk ba azaka war la nga génne ko foofu bañ ko jël di ko yóbbu ci beneen dëkk Tuubaa gi nga nekk ba azaka war la kon na nga ko génne joxe ko ci waa dëkk bi waaye azaka du la war bu noppi nga jël li nga war a joxe yóbbu ko ci beneen dëkk yóbbu ko ci Tamba wala beneen dëkk loolu gënut lu may nga xam ne ñu nekk foofu ñoo gën a ñàkk kon mën ngaa jël li ëpp ci azaka ji nga yóbbu ko foofa li ci des nga jox ko waa fi zaali itmaam ak mat la loolu mooy ñeenti farata yi su ma xat dakaroo topp tudd nañ laxaa ñeel ko aadaaba ay teggeen xalaatatan yu ñett tuxassilu dana amal asawaaba yool bi dana azaka amul ay sunna waaye ay teggeen la am na ñetti teggeen yoo xam ne ngay boroom xam-xam wax nañ ko ci génn azaka yoo xam ne dana tax yool bi gën a ñëw gën a baax booy yem moom tayyibun nafsi mooy teeyug bakkan fiihaa ci moom dana booy génn azaka dañu bëgg sa xol bi sedd ci maanaam nga génn ko xel mu dal mu neex la du nekk lu ñu forcé wala loo xam ne da lay naqari su ma anta ko na topp mu nekk min wasati maalin ci diggu alal ji diggu doomu alal ji
xaytu ànd fu mu fi gaare ñaareelu teggin bi mooy nga xool alal ji gën a diggu doomu nga génn ko bul xool alal ji gën a baax nga ci génn azaka bul xool tamit alal ji gën a suufe alal ji gën a bon waaye alal ji ci digg bi rek ji ci digg bi nga xam ne gënu fee baax gënu fee yées ci ngay génn azaka saalisuwaa ñetteelam asatru mooy nëbbu anil uyuuni ci bët yi xawfa riyaa ngir ragal njistal al mufdi yee aji bijji yee aji ñoddi li ay bi diine ci sikkus diine ñetteelu teggeen bi mooy nga nëbbu maanaam boo génnee azaka nga fexe ba nëbbu ko ba kenn du ko gis ndax buñ ko dee gis loolu mën naa am njistal dugg ci bu njistal duggee rek jëf ji day yàqu moo tax ñu bëgg soo koy def nga suturaal ko